jaar pour mën a ànd ak ni seen émission jotaay bi Alaaji xam nga indemnisation yi man dama ci d'accord à 100%. man d'accord naa ci à 100%. pour ñu def ko. waaw dama ci d'accord à 100%. mais nag actuellement nii d'accord naa ci ñu amal ko. ñu amal ko à 100%. mais pas le moment. mais actuellement nii ñu koy defee nii d'accorduma. Alaaji xam la moo tax d'accorduma. Alaaji gars yi dañ leen a condamné dugal leen kaso. ñenn ñi xeex nañ ñenn ñi aussi ñàkk nañ seen bakkan ak ya caaju. ñenn ñi am nañu ay gaañu gaañu. ba tey ñenn ñi seeni bërëbu liggéeyukaay yàqu na. ñenn ñi seeni xel jaxasoo na ci yëf yi. gouvernement bi dikk toog ñu ne leen ñoom ñu ne wàllum amnistie bi dafay jóg. te bu ñu fàtte ne amnistie bii nii moo waral gaa yi génn kaso. maanaam dañ leen a jéggal moo tax ñu génn ci kaso bi. waaw kon li ma jàpp mooy bu fekkee ne amnistie bi dañ koo bëgg a raxas ba mu set indiwaat ko tegaat ko ci logique. kon atte war na amaat. atte war na amaat. léegi bu fekkee atte dafa war a amaat léegi lan moo ñu xamal ne ñii ñu tëjoon kaso dañ leen jiiñ ay terroriste ñii ñu leen jiiñ leneen ak leneen parce que nag ñun Sénégal la ñu nekk depuis février 2021 ba février 2024 ñu ngi Sénégal di xam di topp information yi. gis nañ fi li nga xamante ni moom lañ leen naan toppee yu ci bari ci biir kaso bi. di leen dugal ci kaso bi. li ministre de l'intérieur ba fi nekkoon waxoon ak lañ ci ajoog yépp ku ne nañ leen la toppee. indi woon nañ ko fii ci table teg ko. ba sénégalais sax dem ba tiit ne ay terroriste ak ay jihadiste ak ay yeneen force occulte ak ñooñu lañ dugal ci kaso bi. waaw ba sénégalais tiit ne ñooñu lañ génne tey bàyyi leen ci réew mi ñuy taxawaalu. ñooñu lañ jël jox réew mi. waaw léegi nag ñoom ñu toog ne loolu d'accorduñ ci amnistie boobu jéggal boobu noonu. léegi nag comme d'accorduñ ci ñi ñu jéggal parce que am na lu ñu war a contesté kon lu ñu contesté. lan la ñuy contesté ndax lañ leen jiiñoon ñoom ñi nga xam ñoom nekkoon ci kaso bi ndax lañ leen jiiñoon dëgg loolu du dëgg. leeruñu ñun sénégalais yi parce que ñoom ñoo dikk ne d'accorduñu ci amnistie bi. kon lan la ñu gëm mooy dañoo gëm ne kon ñii nekkoon ci kaso bi ba tey seeni mbir leeragul kenn xamul ay lan lañ woon. effectivement kenn xamul ay lan lañ woon. donte ni loolu la ñee tegoon ci seen kaw mais ñoom dikk nañ ne ñoom d'accorduñu ci amnistie bi ci jéggal bi parce que ku tooñ nañu jéggal ñoom dañoo gëm ne ñoom tooñuñu. léegi nag lii tax sénégalais yi xam ne ñoom tooñuñu kon faaw ñu dem lijjantiwaat mbir mi ci wàllum justice. lijjanti ko ci wàllum yoon. pour ñu lijjanti ko ñu xam ne ñii kat dañ leen a tuumaalan waaye tooñuñu defuñu dara. dañ leen a jaay dool dugal leen ci kaso bi lii ak lii moo fa tukkee. bu boobaa nag ñu ne kon ñii nag yayoo nañu ay ndimbal yayoo nañu ay ndàmpaay. Sénégal yëpp dañu d'accord parce que nag yayoo nañu ay ndàmpaay. ndax bi ñu dindee amnistie bi lijjanti mbir ba mu leer dañoo gëm ne ñii dañ leen a tooñal jaay leen doole dugal leen ci biir kaso bi. ñii kat dañ leen a faat parce que dañ koo def ci ak tayeef ñii dañ leen def lii dañ leen def lii dañ leen def lii dañ leen def lii kon nag jot na ñii ñu amal leen ay ndàmpaay. su boobaa man dinaa ci d'accord. mais actuellement nii d'accorduma ci nit ñoo xam ne dañ leen a jiiñ force occulte. d'accorduma ci nit ñoo xam ne dañ leen jiiñ ay terroriste. d'accorduma ci nit ñoo xam ne dañ leen jiiñ leneen ak leneen. ñu xëy jéggal leen ñu ne dañ leen di ndàmpaay loolu d'accorduma ci tey d'accorduma ci suba. kañ laa ciy d'accord mooy bu ñu dindee amnistie bi. ba toog ba lijjanti yëf yi ba mu leer naññ. bañ xam ku nekk lan moo ci sa responsabilité. ñu xam ne kat kii nii responsabilité am lii ak lii la ci woon. kii ak lii la ci ba Sénégal yépp xam ko su boobaa boo naan kat diw dañ koy def jox ay ndàmpaay sénégalais dinañ d'accord parce que dañ koo jaay doole dugal ko ci kaso bi 1 an ñii ñu dugal fi 6 mois ñii ñu yàqal leen ñii ñu def leen lii te lépp teguñu ko woon ci dara lu ak jaay doole ak ñàkk bokk gis-gis ci lañ ko tegoon su boobaa bu ñu leen di jox ay ndàmpaay sénégalais yépp danañ bokk d'accord même bu ñu bokkul ñoom gis-gis dinañ d'accord mais nag bu fekkee nag nii lañ ko bëgg a defee amnistie bi ñu ngi négocier ndax dañ koy gindeem gindiwuñu ko ba tey dara leeru ci boppu sénégalais yi léegi nag ñu bëgg a dàmp ñi nga xamante ni nag dañ leen a jéggal ca kaso ba pare ñu leen tegal ay neexal laa dafay jaxase bopp nit ñi nga xamante ni au moins ñu ngi focus ci affaire bi di comprendre affaire bi kon man li ma gëm mooy dañ leen a war a lijjanti ba mu leer nañ ba mbirum amnistie bi féete côté bañ régler mbir yi kenn ku nekk jël ci la ci sa responsabilité suñu paree nag ku ñuy jox ndàmpaay jox la ndàmpaay parce que nag
ñi nga xam ñàkk nañ seen bakkan ci mbir mi seen famille kenn mënatul a remplacer ñooñu ci ñoom ak loo leen mën di jox mënatoo leen ko remplacer mais kon lu mën di xew nañu teg lépp ci réalité parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ liñ naan Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar fii ku fiy dimbali nit ñu dañuy d'accord ci ñu dimbali la mais dama gëm ne booy dimbali Alaaji Fallou dimbali ko ci contexte bu légal ci loo xamante ni Sénégal dinañ xam ne war nga kaa dimbali nga ko mais Alaaji Fallou ñu ko doon jiiñ force occulte ñu ko doon jiiñ terroriste moom tey ñu bàyyi ko ne ko jéggal nañ la yow tegoo ci leen du joxaat ko neexal mu dugal ci poosam dem lan moo ñu leer ndax terroriste loolu du ko amuñu lu ñu leer parce que ka leen jàppoon ne terroriste ngeen moo xëy génne leen ni leen jéggal naa leen waaw jéggal leen léegi nag pourquoi nag ñun sénégalais yi ñu bëgg a toog nag di leen neexalaat mais est-ce que ñi si doon jët ay menaces yooyu tamit ci neexal bi lañ bokk effectivement parce que ndàmpaay moom bàyyiwul kenn koo xamante ni loru nga ci kenn ko même am na policier boo xamante ni gisoon nañ loxoom amoon ci problème ci la war a bokk ak ñeneen ak ñi nga xamante ni yàqule nañ ay entreprise yu mag yoo xamante ni taal nañ leen fi yooyu yëpp ay mbir la yoo xam war nañ koo lijjanti mais balay loolu am Alaaji faaw ñu am fu ñu jaar ak fu ñu war a jaar parce que buñ nee jéggal nañ ñëpp wax dëgg yàlla foofa dara amatu fa parce que jéggal moo fa am Alaaji boo ma tooñee ma jéggal la Alaaji amaatu beneen neexal may teg ci kaw bu jéggal la mënta paasam neexal lan moo ñu leer ne nag ñii dañoo tooñoon wala déet bañ leen di neexal léegi nag comme tooñu dañoo tooñ wala tooñuñu loolu dañ ko war a leeral comme ñoom dañoo gëm ne yëfe dafa war a leer naññ bañ xam ñi ci nekkoon ay responsabilité yoon am ak ñoom jëflanteek ñoom mais ñooñu yoon mënoo jëflanteek ñoom te lijjanti woo amnistie bi léegi nag kon nooy ndàmpe kenn te nag wax dëgg yàlla amagoo la leer dama jàpp ne dañoo yàkkamti wala ma jàpp ne ñu ngi koy def la nga xamante ni mooy xel ñaar nit ñi buñ ne ñun sunu parti ñoom lañ leen jàpp di tëj ñoom lañ leen torturer alors nañ jël ndàmpaay jox leen buñ ko defee affaire bi day niru politique te su niroo politique dana tee xelu ñu bari muy man muy keneen ak keneen kon affaire nañ ko def benn action boo xamante dafay légal leer naññ ci boppu sénégalais yi xam ne lii ak lii moo xewoon lii ñu leen doon ji topp nañ ko ci yoon du dëgg léegi nag kon ñii am nañ loo xamante ni warteef la ci état bi jóge ci moom jëm ci ñoom su boobaa sénégalais yëpp danañ ko nangu mais actuellement moom d'accorduma te sëñ Fallou suñu gouvernement bu bees